ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yi nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay na baax bay leen seen yaay ba di ca laale laalay baaxu góor lii bu doon nan mi jigéen sax jeex na parce que suñ moo yow man damay réussir totalement virgulement mentalement extracisemois dëkk ci koñ kenn bëggu la yàlla di la teral bu bër sisee lépp leer waxoon naa ne bu ñu yeewoo lépp leer. yaa compte déjà commencé na. yàlla ñëpp la. Dieu mon Dieu kun su kën sa. toi pour tous. bàyyi leen ci xel. lu waay waxati boo gisee ne nii na nga laay la laa. kàttan bu ne muur sama loxo ndey jox. kenn bëgguma kenn bëgguma may am rek ma ne ko may am rek xale doom baaw ji yow wala ka leen noonu la maa moom fii xam ne ngeen maa moom fii mi ngeen def maa moom fii yéen ñii la xam nga nu ñuy def am dawal ñaanaloo ma yow ñaanal ma wax ma loo bëgg yàlla wax yàlla defal waxal demal jërëjëf waxal jërëjëf amiin jërëjëf bokk nañ ko dégg nga mu jur may ko wax ma loolu yàlla waxaatal amiin kontaan naa jërë ngeen jëf yàlla somes neex seen biir kontaan naa jërë ngeen jëf lii sax mën naa ko tamit sàcc ko liggéey mi ndax fu ni nii dèjà dañ commencé ma ne ko dañ commencé kenn ku ne yaa ngi yëddu sa buntu kër su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay la baax boy gore kaay jàppale ma kaay
jàppal mu ñëwal sama sotti ko mel ni ñaar mu ñëwal jàppal ma fee ma moom fi booy boo fi yàqee dara nga mel ni ku toll nii booy doo xool li nga jàpp yow parce que borom toog ba ma yàq la ma ne si ñus léegi ba ma yàq la dafa gën a jàpp jàppal ma ne yow mooy kii bi yow xam nga da nga dama ànd ya ñëwal ni ñëwal ni dama foo mu wut emprunté bi tëj bi métti na trop samay moket lu waay gër sang dama leen di baat de lu waay gër sang bañ ñëw dafa ñu non te ku la dénk fii te duma lebal ku la dénk place bi non wax ma lu leer nag lii moom moo ko moom ah san engagé ku la dénk fii engagé yàlla dee ma teral ci naka boole maa ngi na koy jong mu ngi ci ay millions yu bari teg sama loxo ni ma njaay fëgg ma ne ko na am ma dañ laa xamee ci fëgg jaay bi wow dama nga jënd ay bagages ubbi sa place ni la ma na koy jong defar per nag da nga koo mérité ba xam nga ni liggéey nga fi lu ne nga ci nga fi poos daan nga dugg ci bassin ñetti mbaar yi di wut mbott di ko jaay tubaab yi laajte nga fi liggéey jàkka ji jël ko yemale ko ci sa bopp te kaay yaa ngi lim commencé nga bandi ba xam nga ni client yi ñëw la inda lii lañ namoon ci koñ bi nag lii rek la ñu namoon ci koñ amu fi waa sañ noonu lan lañ mën a dundee lii fi ne nii nag fi ne nii ñu bëri commencé nañ nag siñ ma fan waaye mënuñu la dara surtout Abdou Saw waaw fi ne nii nelawul ci ñooñu ñëpp seen noonu lañ waaye nag ci kattanu yàlla man waaw yow ba ma xamee place bi engagé léegi nag xam nga ma bëgg bëgg naa ku waa yëmbal sam caaroy Pikine nga yëg camping bii yow gis nga jàmbi réew bii ñu nekk teen bi jéggiraay dem farba gës déggoo cosaan ñëpp képp ku fay sañ sa dina ñëw ci place bi bu neexee yàlla yow na sa xol seet nga sa loxo dégg jox ma junni rek ma yëgle ci kattanu yàlla maa ngi soo commencé waaw xanaa doon na ma li ñu la jox lépp nga jëndee bagage xanaa di nga am benn argent de poche na koy jox ma ñetti millions ma def lépp fii ñetti millions yaa ngi nii ñetti millions yaa ngi dama nga wooy maire géwël yi wala maire lawbe ba xam doo leen fay ñu doo nga yëgle ji yow père yow sa place bi loo ci bëgg yow Ndeye Diagne Diop salaamaaleykum la yëgle Ndeye Diagne Diop 300 la yëgle man maa la yëgle 300 su ma namee laal 300 place bi na la leen balaa jeudi bi ñëw rek fekk mu tëj naa jox téeméer te téeméer lu mu mën doo ci yokk téeméer xëy ñëw fi sama kër place bi ñu bi ma jox la téeméer defoo dara ñu la sa kër yeewu ndekki ba suur naat sa café dose génn ñëw ci man ma jox la téeméer nga ne bëggoo seere ngay mbir de téeméer xanaa njëgu cigarette li nga mën a ataaya ma ngi nga daw am téeméer yi am photo waale place bi sax mën koo publicité waale waaw kay photo ko engage photo waale gis nga dugal ma statut dégg aja père wax leen père Ndiaye fëgg jaay xanaa ne diñ fi jaaree nag changé verte bi mi ngi mel nit nawet gu nangu aja ñàngal ma dama la jël pause non taxal téeméer bu ñëw ñëpp koy yëg gis nga booy bandi booy yu mën a sañse la indax na soxal sedd ñu koy teew ma téeméeri rek te du place moo placé wu boo yëglee ba ñëw ma jox ko juróom avance yi bëggoo da ngay bàyyi sa loolu ya bañoo dara mais ñëpp dinañ ko yëg de na ko ñëpp dinañ ko yëg wóor naa la waaw jëf booy aaw kenn du yow yëngal nga sa meen waaw maa koy yëngal ennemi maa koy yëngal fépp laa ma ne Sidy mënu way day wayan barki borom place ma waye mu daw maa koy yëngal xal ma suuf ba ci kaw du maa ngi yow puusel yow xool sama place bi wàññiwu la dara xool sama place bi wàññiwu la dara teewu laa lekk teewu laa naan ngay muuroo kon man Sénégal waay waay nañ ko dura ñaan mon Dieu c'est très sérieux nit ñi ñëpp fàtt na ñëpp ñooy ñaan waaye engagé yëg la ji na wax am naa rajo di ngeen génn ci kàttanu yàlla ak mbaaxam du ma leen may jàmm du ma may kenn jàmm du ma may jàmm du ma may salaam
xaaral téléphone bi xool ma waaw Sidi Diop waaw su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay dafa jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee bu